baax a baax waa Marché Salem di nuyu waa fédération Mounirou Soudour Marché Salem di nuyu suñu jëwriñ Serigne Fallou Ndiaye ñi ngi ànd ak Mawahibou TV ak Madina Info. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba barke Cheikh Mamadou Fadel mbokki fédération Mounirou Soudour ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare te di leen jaajëfal di jaajëfal it waa Madina Info ak Mawahibou TV bi nga xam ne ba yàlla dogal na ba ñu dooree liggéey bi ba léegi ñoom ñoo ko ànd ñu ciy liggéey bu rafet bu am solo ñu ngi leen nuyu te di leen jaajëfal di ñaan suñu borom yokku leen te yokkunu comme ni nga ko waxee ñi ngi nuyu waa fédération Mounirou Soudour yëpp ci maanaam ci turu ndongo li nga xam ne mooy sëñ Fallou Ndiaye te gars yi ñu jiital ko mu ànd ak ñoom ci liggéey bi ñu nekk juróom-ñaari daayira yoo xam ne yaakaar naa ne am na beneen bu ci dolli gu sax démb muy juróom-ñetti daayira yoo xam ne dañoo fas yéene ànd di liggéey Serigne Touba ci marché HLM tey maanaam di lancer message it bépp daayira boo xam ne am nga yéene ñëw ñu ànd liggéey bi ñu ngi lay woo di la wax ne bismillah ñu ngi lay woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu ñenn. sëñ bi moo ñu booleel boppam ndax yàlla dogal na ku ci nekk ku nekk mu mel ne juróom-ñaari daayira lañ mu mel ne xadd ma siddiqi mi ngi ci sëriñ Pape Gueye moo ko jiitu mañ ma wu nooree ni maam Jaara mi ngi ci jiite sëñ Assane Ndour moo ko jiite bidaayatul xidma mi ngi ci sëñ Baara ñi ngi moo ko jiite Miftahul Muna mi ngi ci sëñ Modou Diop Mamadou Diouf moo ko jiite Nooru Daare Sikurullah mi ngi ci it sëñ Mamadou Diop moo ko jiite xidmatul Xadim mi ngi ci moom it sëñ Abdoul Khafour Ndiaye moo ko jiite yaakaar naa ne liggéey bi waa kër sëñ Saliou ñu ngi ci sëñ Saliou Niang moo ko jiite ak beneen daayira boo xam ne jokku si na ci démb muy sëñ Fallou ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci rii bi ñoom it ñëw nañ ci liggéey bi fas yéene ñu ànd liggéey bi te liggéey bi mooy loo xam ne amul frontière amul dara xemmemteef gi mooy bi fi Cheikh Mouhamadou Mountakha bi ñu ubbee jumaay Masaalikul Jinaan ba pare bi nga xam ne sëñ bi day xoolaat di ñëwaat di xool ba xam liggéey bi fan la toll mu joxaat leen ak ngan goo xam ne daf ne naa xooliwaat Dakaaru gana ji leen yóbbale ay xéewal ci loolu ci lañ am ak xemmemteef ne kat comme liggéey bi liggéey sëñ Touba la ci ñun ñoo bokk nekk marché HLM kon nañ fas yéene ànd liggéeyal sëñ Touba léegi nag bu ñu ko sosee ci loolu yàlla dog na ni ñu ko defee mooy fekk na ku ci nekk tàmbali woon nga sa liggéey waaye bi ñu waxtaanee ba dëppoo ku ci nekk liggéey bi nga tàmbali woon dafa dëppoo ku ci nekk sas wi nga xam ne moom nga tobbi woon pour nga def ko laaj ko say membre pour ñu ànd liggéey bi mu dëppoo ak ñëpp li nga xam ne la ñu kon ñoo xam ne foofu lañ tàmbalee liggéey bi ba suñu joon yàlla tey fii ñu agsi nii ñu agsi fi léegi fédération bi moom ndax da ngeen bàyyi ba màggal kese ba safar ñëw rek ngeen commencé liggéey wala même bu dul safar am na yeneen jéego yoo xam ne yéen a ngi koy def ngir daara mën a continuer. waaw fi ñu toll nii liñ naan foo fekk borom taabal xol ba magasin moo ci nekk ñun dañoo tàmbali rek waaye am nañ xemmem teefu bépp daayira boo xam ne bu nekk ci marché bi la ñu ànd liggéey sëñ Touba niñ ko bëggee it mooy lépp loo xam ne lu daayira li def la dañ koy def yaa ngi dégg ndax dañuy def safar yàlla dogal na dañuy dem siyaare ji ndax bi ñuy tàmbali liggéey bi tuddut woon Mounirou Soudour dañ koy defal rek ne nañ def jëf jël biñ defee jëf jël bi biñ yàlla dogalee ñu def ko ba nga xam ne daayira yi dañuy def chaque fin de mois bu ne ñetteelu dimanche bi ñu jël ci benn dimanche ne nañ ànd liggéeyal sëñ bi liggéey bi mooy weer wu nekk ku nekk da nga jox benn junni nga xam ne maanaam loolu dañ koy def addiye joo xam ne dañ koy yóbbu ci ki fi nekk Serigne Touba da ca toppaat mooy daayira bu nekk am na at mi da nga ciy dagg carte membre moo xam ne mooy daggal daayira bi yëpp carte membre mooy 15000 francs loolu dañ koy liggéeyee bu ko defee su loolu weesoo am nañ ci yeneen liggéey yoo xam ne dañ koy ànd ak xidma Masaalikul Jinaan fii nga xam ne mu ñoo nekk Masaalikul Jinaan mu mel ne lu mel ne gàmmu ñoom dañ koy ànd ak ñoom liggéey bi lu mel ne weeru koor it dañ ciy jàpp bis boo xam ne comme ni ko yeneen daayira yi defee ci biir Ndakaaru fédération HLM fédération Mounirou Soudour dañ koy def ànd ak ñoom nga xam ne dañuy jël benn bis boo xam ne dañ koy ànd ak waa xidma Masalik ñu liggéey boobu muy liggéey bi nga xam ne mooy joxe ndogu yi ñu ànd ak ñoom xëy ca ba liggéey ba àgg ñu waxtaan ak jëwriñ ja ñaanalante ba beneen yoon yaakaar naa liggéey bi noonu lañ ko tàmbalee. jëwriñ sëñ Assane Ndour moom mi nga xam ne bokk na ci fédération bi
bi am bu juróom-ñaari daara waaye bu jëwriñ la ci fédération bi waaye tamit jëwriñ la ci biir moom moo jiite daayira Majmahun Nurayni Maam Jaara jëwriñ Assane Ndour ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu sëñ Abdoulaye Ndiaye ñu ngi lay siyaar bu baax di siyaare waa Mawahibou TV ak waa Medina TV ginnaaw loolu rek ñu siyaare fédération Munawwirou Soudour di leen di ñaanal jàmm bu baax a baax ci njiital sëñ Fallou Ndiaye di ko ñaanal suñu borom kattanal ko mu am yenn ci liggéey bi suñu borom dimbale ko mu yëgale ko ak jàmm ñu ànd ko ak moom ci barke Cheikhul Khadim ginnaaw loolu nag fédération bi nag li nga xam ne moom mooy li nga xam ne noonu lañ ci ànde mooy liggéeyam Serigne Touba boo xam ne dañ koo tàmbale jàmbalo yi nganu Sëñ Muntaxa Mbakke Basiir bi mu fiy ñëw nañ ko ànd nag mooy dañoo ànd kenn ku ne na nga doon doxe du am ak soppeeku waaye teewul ñu ànd nekk benn kuréel boo xam ne dañoo ànd taktoo ngir liggéeyal Serigne bi nga xam ne li nga xam ne moom mooy sartiwu ànd bi nga xam ne moom la ñu ànd ci côté boobu lay waxe sartiwu ànd bi ñu ànd mooy dañoo wax ne ñun daayira yi nga xam ne ñun ñoo ànd liggéey bii nga xam ne mooy liggéey Serigne Touba chaque at bu ne dañuy dagg carte boo xam ne 15000 francs lay nekk bu ñu daggee carte boobu dañ koy dajale la ca topp mooy chaque fin de mois weer bu deewu ne ñun dañuy ànd weer wu deewu ne dañuy ànd ngir def réunion boo xam ne chaque weer boobu dañuy joxe 5000 francs 5000 francs boobu nag buñ ko joxee 5000 francs yooyu day nekk loo xam dañ koy dajale bu motee at ñu dem siyaar Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké la ca topp mooy safar bi nga xam ne moom la ñu taxaw di ko def mu nekk le 10 août tey safar boobu nga xam ne dafa nekk daayira bu ci ne na nga mën nga ciy doxe loo dajale nga indi ko ñu an booloo toog li ñuy toog seddale ko jaamu yàlla yi nga xam ne daaw suñu borom sutural nañu bo toog nañ fii 50 mbana ren jii tamitam toog nañ 50 mbana ñu woo yeneen daayira yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci marché bi yëpp xajiwuñu kenn bayiwuñu kenn képp koo xam ne rek gis nga liggéey bi doxin wi ni muy doxe neex la ñu ngi la ciy woo ngir jëmi Serigne Touba nga ñëw an ci ak ñun ndaxte dañoo bëgg taalibe Serigne Touba yi nekk ci marché bi yëpp fédéré wu nekk benn di xamlante ñoom ñëpp di jëflante lépp loo xam ne di demlante di diklante loolu dafa bokk ci li nga xam ne buñ ko defee dafa bokk ci li nga xam ne dañuy gën a dimbal ñun waa marché bi gën ñoo may doole gën ñoo defal tawfeex parce que Serigne Touba li mu gën a bëgg ci taalibe yi mooy ñun ñëpp ñu ànd te nekk benn booloo nekk benn loolu la Serigne bi bëgg ci ñëpp kon ñu ngi woo ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm fédération bi yemul ci safar kese ci sama njëlbeen wax dama wax ne daayira yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci marché bi ñoom ñëpp kenn ku ne dafa am doxin woo xam ne moom nga doon dox di ko liggéeyale Serigne bi nga xam ne chaque at da ngay dem di siyaare ji xalif général léegi nag fédération bi nag bi mu ñëwee kenn ku ne na nga doon dox dala caa bay waaye tamitam mu nekk ñetti bés yoo xam ne ñoom la fédération bi nga xam ne obligatoire ñett yoo xam ne obligatoire la ci fédération bi ñi ànd mooy ni ma ko waxee léegi mooy carte membre da nga koy dag 15000 chaque weer wu dee da ngay joxe 5000 francs nga xam ne at bi yëpp 60000 daayira bu ci ne 60000 mooy sa saf la ca topp mooy safar bi nga xam ne moom la ñuy ànd tey mooy li nga xam ne mooy fédération bi sart yooyu lay doxee la ca toppaat mooy ren jii nit am na lu ñu tàmbale mooy waa Masalikul Jinaan dafa am liggéey boo xam ne dañ koy ànd ak ñoom loolu tamitam sartuñ ci kenn ne lii ngay def dañuy jël ci kees bi bu fekkee ne yàlla dogal nañu am ci xaalis bi kees bi dara dañ koy jël la ca topp mooy daayira bu ci ne ñu soñ nga dem soñ sa mbooloo loolu dajale nu mu toll nga indi ko ñu boole ko daal di koy yóbbu Masalikul Jinaan an ci ak waaxit Masalikul Jinaan loolu mooy li nga xam ne moom mooy an bi nga xam ne moom lañu an noonu lañ ciy doxee. ñu ngi fi ak jëwriñ Mamadou Diop mooy secrétaire général fédération Munawwirou Soudour bisimilah jëwriñ ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw kay sëñ Ablaye ñu ngi lay fay nuyoo di jaajëfal mbooloo mi yëpp waa fédération Munawwirou Soudour di leen ñaanal suñu borom dafa leen tawfeex biir ak biti man nag maa ngi tudd Mamadou Diop comme ni nga ko waxee en tant que taxaw secrétaire général u fédération Munawwirou Soudour moo mel ni lépp loo xam ne luy dugg la ci fédération wala luy génn lépp day jaar ci man lu wàlli kayit ak yooyu yëpp day jaar ci man taxawaay boobu lañ ci taxawee nekk it jëwrinu daayira Nooru Daarayni nga xam ne daayira boobu membre la ci membre fédération Munawwirou Soudour waaw loolu daal mooy présentation bi la bu ma juumul waaw. gannaaw safar bi fédération bi am na yëngu-yëngu daanaka yu bari ci at mi ndax jàpp naa ne weer wu jot dañuy amal daayira général
comme niñ koy mujjee di def par exemple dañ ko daan def di ko yóbbu Masalik ba ci ak mu ne comme Masalik dafa sori ci waa marché bi te ay liggéeykat lañ te ci marché bi lañ nekk te it ñi ñuy waxal ci marché bi lañ nekk kon nañ ko indiwaat ci marché bi bu ko defee ci phase bi nii fa la ñuy daayira li ci ëpp waaye bu ñu demee ba jub safar bi dañ koy décentraliser daayira yi bu ko defee par exemple bu ñu nee tey daayira Munawwirus Sudûr daayira Majmahun Nurayni ñoo aye tey daayira bi bu ëllëg beneen dimanche ba ñu jox ko ñeneen bu fekkee dafa xat ñu boole ñaari daayira ba ñetti daayira ñu ne leen par exemple ndax ñaari mujj rek bi mujj ni daayira bi mujjee daayira nooru daare ni ak waa kër Serigne Saliou ñoo ko aye woon dafa woon ko fii ci pavage bu waago ñaay bi fi ñuy safare ba ca topp bi ko jiitu waa Bidaayatul Xidma ak Xidmatul Xadim ak Majmahun Nurayni ñoo ko aayoon noonu lañ koy defe daal bu fekkee dañoo jub safar bi dañ koy décentraliser pour jéem a informe communication bi gën a mën a jàll ci marché bi la ca topp mooy bu dul loolu bu ñu amaree daayira dimanche en général dañuy faral di am réunion bureau nga xam ne jëwriñ yi ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo yore ay responsabilité ñu dénk leen ko ay postes yoo xam ne dañuy liggéey ñu woote waxtaan nga xam ne sujet bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane ca daayira ba loolu daal yëngu-yëngu la boo xam bu dul événement yi nga xam ne dañ koy amal te jëwriñ yi jiitu jaar ci yooyu mooy yëngu yi nga xam ne fédération bi mi ngi koy am ci biir marché bi li ma ciy toftal nag mooy woote bi nga xam ne seen jëwriñ si Assane Ndour da koo def mooy ñu ngi woo waa marché bi yëpp bépp daayira fu mu mën a nekk ci marché bi même kuréel ba mu sosoo daayira ndax am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci fédération bi tey yàlla dogal na am na ñu ñëw tey nekkaguñ daayira waaye dañu ñaan suñu borom mu dimbale ma ju ba loolu nekk daayira ndax lii nii jàpp naa ne liggéeyaluñu Serigne Touba dara lu mu gën a bëgg lu dul ànd bi ndax ànd bi ci la lépp nekk ndax mbooloo mooy doole te Serigne Touba loolu la ñu loolu la àndeek ñun loolu la it bëgg ñu àndee lépp luñ ko mën a defal te ànduñu bu fekkee dañuy yor ay millions ak milliards di ko yóbbu Touba te fekk ñun suñu xol yi àndul amul njëriñ kon Serigne Touba li mu gën a bëgg ci ñun mooy nañ ànd ba noppi léegi nag looloo tax ñu ngi jaar woo daayira yëpp ku mel ni nooru daayira ni bala nekk ci jumaa ja ak Safinatu Amiane bi nekk ci centre commercial Elisabeth Diouf ndawi Serigne Touba yi nekk fii am na waa Noir Blanc waa fépp fu daayira ne ci marché bi ñu ngi koy woo te xam ne ànd bii àndewuñ ko ngir kenn Serigne Touba rek lañ ci xoole ñun ñii ñëpp Serigne Touba la ñu xoolal suñu biir la Serigne Touba la ñu teg suñu kanam amul kenn moomu ko këfa ki njëkk a bokk ci waxtaan wi ak ki mujjee ñëw ñoo ci yem pas-pas rek la ñu ànd ci liggéey bi kon ñu ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn porte mu bunt yi mu ubbi nañ ko kenn moomu ko ku ñëw jàppal ne yaa moom ku ñëw tey jàppal ne yaa moom fédération bi liñ ci soxla rek mooy pas-pas bi ak bëgg bi ak ànd bu sel bi te rafet a sellal xol yi ba ñun ñëpp ku ci ne xejoo sa morom ndax Serigne Touba comme ni Serigne Abdoulaye waxe woon dafa waxoon ne Serigne Touba murit bu nekk bëggut a doon morom la tax waral kenn bëggut a doon sa morom mooy jàpp nga ne la Serigne Touba jëflanteeg yow rek la ko def kon ñu ngi woo ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan fédération bi nag suñu borom yëkkati ko ba mu bokk ci fédération yi gën a kawe ci àdduna bi te lépp liggéey buñ song rek daan ko te ren buñ weesoo ren déwén dàq ren incha allah. bisimilah ñu ngi ci waañu ni ànd ak jëwriñ Modou Mbeng ak jëwriñ Modou Mbaw ak jëwriñ Serigne Mbaye ñoom ñoo xam ne ñoo fete waañ jëwriñ Modou ñu ngi lay ziar baax a baax. maa leen di fay Laye Ndiaye leen rafetlu seen teewaay baax a baax waaw comme li ngeen wax rek moom ñu ngi ci bis bi daal bi mooy 3e édition ñu koy def fédération Munawwirus Sudûr waaw di sant ñëpp nag di sant suñu jëwriñ sëñ Fall nga xam ne mooy jëwriñu fédération bi ak mbooloo mi fi ñëw ñëpp ak bokk taalib bi yëpp waaw. léegi jëwriñ yow yaay jëwriñ waañ jëwriñ waañ métti na de. waaw jëwriñ moom métti na méttiwul wax dëgg am parce que moom mbooloo mu toll ne mu am juróom-ñaari daayira ñoo daje ñëw ànd di liggéeyal sëriñ bi moom am na ñoo xamante ni pour nga xam seen jikko rek moom day xaw a jafetu waaye nag moom ñi ngi sant bu baax a baax parce que sëriñ mi ñu jàppale ba amuñu ci benn réeroo ak jëwriñ yi parce que kenn ku nekk da nga andi sa jëwriñ ñu ànd ak moom liggéey bi wax dëgg am ñoo ngi koy rafetlu bu baax nag moom ànd ci ak jëwriñ yëpp rek jëwriñ Mbaye ak jëwriñ Modou Mbaw ñoom ñi nga xamante ni kenn ku nekk da ngaa jógee ci daayira ñëw ñu ànd ak ñoom ci liggéey waaye amuñu benn réeroo ñëpp daal ñi ngi doxal kenn ku nekk ni mu waree. léegi instant bi tamit yéen a ngi ci añ bi nii tey ñaata mbana ngeen togg nii. waaw pour l'instant moom ñu ngi ci 50 mbana yi waaw ñu ngi ci 50 mbana lañ toll nii ak ñeenti mbaxal moom lañ def pour l'instant. waaw doo day am reer bu soobee day am reer ay macaroni lañ bëgg a togg wala ay petit pois bu soobee yàlla.
waaw xanaa di santaat bu baax rek xam ne affaire yi moom métti na méttiwut waaye moom sëriñ moom ay mbiram moom da ngay tàmbali rek sëriñ bi moo lay teg loxo parce que biñ ciy dugg itam ak fi jamono toll affaire yi moom amoon nañ ci ak tiit lool lu toll ne juróom fukki mën a nga bëgg ko seere dem ci marché bi moom ak fi jamono toll li nga xamante ni xaalis amul moom xaw nañoo am bi ñu commencé moom amoon nañ ci ak tiit waaye nag moom sëriñ bi jàpp na la ba amuñu ci benn bor wax day am ndugg nañ ndugg mu baax dem nañ marché ñëw jël nañ ay nag def nañ lépp amuñu ci benn bor wax day am di santaat sëriñ bu baax a baax xam ne sëriñ moo ñu dooleel mais li day waroon ne mbiru sëriñ moom amul tànkee ginnaaw lépp tànk kanam la booy def moom defal rek booy def lu baax commencé rek sëriñ bi moo lay teg loxo ñu ngi ci santaat bu baax nag wax dëgg yàlla amuñ ci benn réero waaw dëgg wax dëgg affaire yi moom métti na waaw parce que boo xoolee marché asalem bi am na ñoo xamante ni moom daanaka togg mbana yu ak maanaam kii bu toll nii maanaam qualité bu toll nii lu mel ne juróom fukki mbana pour nga am ñu ko séeré rek moom loolu moom day xaw a métti trop waaye nag ànd si ak sama jëwriñ yi nga xamante ni ñoo ma jàppale ci liggéey bi moom ñu ngi koy taxaw bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla amaguñ ci benn jafe waaye métti na moom wax dëgg yàlla parce que am na ñoo xamante ni maanaam dañuy dégg togg rek daal di ñëw duñu xam affaire yi nu mu demee bu defee yow yaa ci nekk di jubbanti defal li moom métti na waaye nag ñu ngi santaat bu baax rek xam ne lépp moom sëriñ bi rek moo tax ñuy jëf waaw añ bi daa mel ne soreetul waaw añ bi moom fi moom daanaka moom sóor rek moo des waaw dañuy xaar 13h jot rek ñuy sóor bu soobee yàlla daal di koy jox jaam ñu séddale ko bu soobee yàlla damp maa ngi lay nuyu di la siyaar baax a baax seytaan rajim salaamaaleykum wa rahmatulah Baye Ablaye ñu ngi leen ziar baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu borom site bi Baye Serigne di ko ñaanal suñu borom yokk ko ba mu doon ay téléphone ay kii yu bari ay télé daal di ñaanal suñ mundu xam Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal suñu am du mundu benn Fall mu fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér ak mboolem xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci toolu islam di ci bay rek di nuyu suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi di ci jiital suñu jëwrin sëñ Mbay Ndaw mi nga xam ne mooy suñu mag fii nii ci li ñu liggéey bi ñu seq di nuyu suñu am di ak sëñ Moodu sëñ Mbay ñing ak jëwrin nooree nii di wax ne liggéey bi wax dëgg yàlla bañ ko commencé ñi ngi ci 3e édition bi suñ borom nattooñu nag jox ñu liggéey bi teg kay ak wàllu finance bi yëpp ci suñu loxo ñu doy ko doxal liggéey bi xam nañ moom lu gën a métti ci liggéey bi yëpp mooy lii ndax mbirum xaalis dafa doy waar te yomb na yombut ndax loo xam ne dañ lay jox nga war a bind noté somme yi ñu lay indil yëpp day jóge fii tey suba mu jóge fii lii ñëw tey lii ñëw suba lii ñëw ginnaaw suba nga war a boole lépp bu ñu koy jëlaati daanaka noonu lañ koy jëlee ci mën nañ koo jël somme yu mag mën nañ ko jël somme yu ndaw mais suñu borom dimbali nañu nag bañ commencé liggéey ba léegi yàlla def na lépp loo xam ne ñi ngi koy teg suñu loxo fas yéene dañ ko saytoo ni ñu ko war a saytoo bokkoo ñi nga xam ne moom lañu àndal liggéey bi ñu mel ni jëwrin am di mi ak Mbay Ndaw ak ñëpp nekk si ay jàmbaar bu baax a baax ndax lépp loo xam ne man maa ko war a def su ma jàppee ñoom ñoo koy def après su ma paree ñu rendre compte wala man lépp loo xam ne ñoom nekkuñu fi ma nekk fet su ma ko defee ba pare ñoom bu ñëwee ma rendre compte leen waaw xanaa comme ni ñu ko waxee rek man maa ngi nekk ci daayre nooru daare ni Sikorola Baye Fall yi am di kii nooree ni mi ngi nekk ci daayre xidmatul xadim kii mi ngi nekk daayre bidaayatul xidma Sëñ Mbay Ndaw nekk ci daayre mañ ma kii Miftahul Muna Sëñ Mbay ñi nga nekk ci daayiratu Maam Jaara waa kër Maam Jaara xam naa daal liggéey bi comme ci tënk rek ak bañ a guddal wax dëgg yàlla suñu borom mi ngi ñuy dimbali maa nag di ñaanit comme ni mu ñuy dimbalee ba chaque jour niñ ñu ko dénkee heure buñ ko soxlaa ñu mën ko génnee niñ ñu ko joxe woon suñu borom gën ñu cee kartanal rek te musal ñu ci cat nag ak saytaane ndax xaalis dafa doy waar te xaalisu mbooloo surtout xaalisu mbooloo xaalis booy moomal sa bopp sax dafa doy waar waxuma la ndax xaalisu mbooloo waaye nag gis naa ni daal suñu borom mi ngi ñuy dimbali daal boobu ba léegi di gën a ñaan yàlla suñu borom mu gën ñoo dimbali rek. bisse bi nga xam ne ren bi ñu commencé liggéey bi bisse bi ñu toll ñu ngi woon toll ci 4 millions 264 500 4 millions 264 500 loolu la ñu commencé liggéey bi ren mais xam naa nag dana romb foofu ndax daawit lu mel noonu bi ñuy commencé ñu ngi toll woon ci 4 millions quelque mais bi ñu demee ba nga xam ne ñi ngi finalité liggéey bi bilan bi mujj bi ñu mujjee financé ci liggéey mi ngi tolloon ci 5 millions yu teg moom it weccet
xam naa daal foofu lañ ci toll fi mu toll nii mais nag finance bi nag wax dëgg yàlla jàpp nañ ni xaalis bi ñu yoroon sax fi ne nii jeex na ñu ngi war a laalaat yeneen xaalis yoo xam ne bokkut ak 4 millions yi ñu jotoon 4 millions 264 mille 500 yi ñu jotoon. waaw xanaa di sant borom site bi bu baax Baye Serigne di ko ñaanal yàlla suñ borom maanaam mu def ko mu dem ba mu nekk ay télé waaw dem ba nekk ay télé mbooloo mit luñ mën ren bu déwénee ñu man ko tey ñaan yàlla suñ borom gën ñoo kartanal ba kenn ku ne li nga ci def ren bu déwénee nga mën a def lu ëpp loolu wala millions yi fi jaayante saa bu ñu ñëwatee góor yàlla yi jaayante ko li ñuy dajale ci addiya yi ñu boole ko dajale ko mu nekk keesu daare boo xam ne xëy na dañ koy jébbale ci sëriñ bi wala suwaat bu fekkee dem nañ ba am nañ mébatu daal liggéey bi mu dem bañ toll ci mën a am fii kër Serigne Touba goo xam ñoo koy moom la suñu bopp ndax fédération yaakaar naa ni buñ ci amee bëgg ak yéene rek suñ borom mën naa kartanel ba liñ bëgg lépp ñu mën koo def maa ngi wàcce foofu samay kàddu di xëy na jox yeneen jëwriñ ñu am ci kàddu ñu sànni rek waaw salaam